parle ma yo, mais on parle de son côté. Hein? Hein? Ouais, nous on peut pas dire. Mais on a l'angoisse ma folle. Parle-moi. Quand il barata, quand il barata. La fin en effet, pour la jamba, pour le simba, caramba. Ta en ici, caramba. Ta en ici, caramba. Mbake sansa karamba, mbake sansa karamba, mbake sansa karamba, abeke karamba. Legi. Man, karamba, le mis. Danso haniko. Nyam se lo habi. Hmm? Je suis là. Tu es au condamnant, nous sommes au condamnant. Il y a fin du goût, il y a fin du man, il y a fin du man, il y a fin du man. Il y
Il y a Fendjumu, Karamba. Et Betinia, Bejang, Dinay Karamba. Leg, Mbake San Karamba. Ni Basile Dini Jolidi, ni Basile Dini Jolidi, Mbake San Karamba. Abeke Karamba. Yew, oui.
yow ci yeneen tànk yi bala moo gaañu sama jinne yi. Bu kenn jàpp ci yeneen tànk yi sama jinne yi. Jàpp leen tànk yi bala moo gaañu sama jinne yi. Téel leen ma tànk yi bu kenn jàpp. Sant ma kenn mu jàpp bu kenn jàpp téel leen ma tànk yi sama jinne yi mu bañ a gaañu. Téel leen ko foofu sama jinne yi. Téel leen ko benn palaas sama jinne yi. Téel leen ko benn palaas sama jinne yi. Téel leen ma ko benn palaas sama jinne yi. Téel leen ko benn palaas mu ne taj taxaw. Daa soxal ni benn mouvement sama jinne yi téel leen ko. Xanaa du man karamba maa yor ay jinne lu mis. Mu wax ñu bàyyi ko ñu mu continuewaat li mu doon def. Man bu dul loolu ay 7 personnes 8 personnes ñoo koy jàpp kenn du ko jàpp. Su la neexee ma wax jinne ñu bàyyi nga xool ndax gars yi dinañ ko dëral. Parce que jinne bi nekk si moom xam jinne la xaw ma dëmm la mais lu bëri doole la. Su ma ko bàyyee mu tasaare gal gi kenn du ko jàpp. Léegi ñuy daw ñuy jaar Dakar ñuy jaar Ndar ñuy jaar Louga sama jinne yi bàyyi leen ko muy tere na nu mu ko neexa muy sibile jinne bàyyi leen ko muy tere na sama jinne yi nay sibile di wolox nu mu ko neexa sama jinne yi bàyyi leen loxo yi bàyyi leen ko ngeen bàyyi loxo yi sama jinne yi bàyyi leen tànk yi bàyyi loxo yi sama jinne yi bàyyi leen loxo yi bàyyi tànk yi bàyyi leen loxo yi ngeen bàyyi tànk yi sama jinne yi bàyyi leen loxo yi bàyyi tànk yi mu def lu ko saf jinne bàyyi leen ko muy def lu ko saf. Bàyyi leen ko jinne muy def lu ko saf sama jinne yi bàyyi leen ko muy def lu ko saf sama jinne yi bàyyi leen ko bàyyi leen jàpp bi ngeen ko jàpp bàyyi leen jàpp bi ngeen ko jàpp le mis karamba le mis karamba. Bàyyi leen ko mu def lu ko saf jinne bàyyi leen loxo yi ngeen jàpp sama jinne yi bàyyi leen ñaari loxo yi jinne bàyyi leen ko mu def lu ko saf. Lii dama leen woon rek gis yéen laay noppal li gars yi war a jàpp am na ñu ko war a jàpp te ñoo leen gën a sakkan le mis karamba. Bu mu sonnee bu ñu bàyyee loxo yi mu ruude fii moo tax jinne yi nangu ñoo bàyyi loxo yi xoola bu ñu bàyyee loxo yi muy ruude fii xoola moo tax jinne yi nangu ñoo bàyyi loxo yaa ngi koy gis li nga taxoon nanguñ daa bàyyi gis nga yii muy def nii xoola yaa ngi koy gis bu mu gaañu de yii nga taxoon nanguñ daa bàyyi gis nga ko jinne bi moo soxal te daa bëri doole gis nga ko lii moo taxoon nanguñ daa bàyyi gis nga ko lii lañ doon bañ moo tax ñu téye loxo yi jinne jinne li ma leen wax yëpp xam nañ nañu war a def sama jinne yi gis ngeen nañu def jinne jinne muy ruube di wallaxe ruube wallaxu jinne wallaxu jinne wallaxu jinne muy ruube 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 wallaxu def lu ko saf jinne muy ruube wallaxu def lu ko saf jinne muy ruube wallaxu def lu ko saf jinne wallaxu def lu ko saf jinne def lu ko saf jinne manipuler ko jinne muy wallaxu jinne muy wallaxu def lu ko saf jinne wallaxu def lu ko saf jinne muy wallaxu def lu ko saf jinne wallaxu def lu ko saf jinne téy leen ko mu taxaw benn place na taxaw benn place. Daa soxal nañ ko le métti leen jinne karamba. Il faut que les combats, il faut que les dabas, les gens qui ont été barabans, les gens qui ont été la fée en effet, pour la jambane, pour le simba, caramba, ta anisisi, ta anisisi, caramba, ta anisisi, caramba, si c'est oulema, si c'est fima, si c'est koima, abba beke, on nous danse au caramba, ni basili di, ni joli di, ni basili di, ni joli di, mbake sans sans caramba, tel en tant qu'il m'a donné ce motiné, n'a tant qu'il n'y a ni holler, que l'on me donne ni. Jinne yóbbu leen tànk yi ñoo ñëw na tànk yi dem na tànk yi dem na tànk yi dem ba mënu baax na dem na tànk yi dem mu gën a dem na tànk yi gën a dem na gën a dem na gën a dem tànk yi muy gën a dem na tànk yi gën a dem jinne na gën a dem na gën a dem ba mënu baax na na gën a dem ba mënu baax na baax na sama jinne téye leen ko foofu ñu jëlee jinne bi xool ban jinne moo nekk si ñoom jinne bu góor la wala ban jigéen. Góor wala jigéen jinne nga wala lan nga yow la kan ah yow la kan ah yow la kan ah yow la kan yow la kan manipulé nañ ko sama jinne yi
bayi len tanki ñeen japp bayi len tanki bayi loxo yi dama bëgg xam mom la kan jinné dama bëgg xam mom la kan ban jinné la lan moko top di ko sonal ban jinné la ñu japp ko genn ko ay minute ci carton yalla suñu borom jëri jëfé yalla suñu borom jëri jëfé yalla suñu borom jaarama seen faal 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 ban jinné ban jinné ban jinné ban jinné ban jinné yow la kan yow la kan han yow la kan yow la kan teelen loxoy bu loxoy juk sama jinne teelen loxoy yow la kan teelen ma loxoy bu loxoy bouger yow la kan lan lan malay laaj yow la kan ngamay laaj man la kan yow la kan la xamoo lan la yow la kan man ngay laaj man la kan yow xamoo ma ku la jàpp fi xamoo ma ku la jàpp lu xew looy def fi bës leen ko sama jinne yi ñu jàpp lu nekk si ñu rocc ko sama jinne yi rocc ñu xam ban jinne la bala roccee ko sama jinne yi gis nga jinne bi day saxale lu xew lu xew ki dama ko bëggoon waaw foo ko bëggee dama ko bëggoon yàgg koo bëgg dama ko yàgg a bëgg depuis kañ yàgg na depuis kañ yàgg na waaw yàgg bi kañ la quoi ñaataat yàgg bi ñaataat ñaataat ah def nga si moom 15 ans yow jinne nga wala lan nga yow lan nga ban xeet nga yow rat amul jinne moo am jinne nga bu góor wala bu jigéen kon man jinne bu góor am ñaataat 30 ans yow jinne bi waaw ñaataat nga am 30 ans ki nga dugg am ñaataat ki nga dugg ñaataat la am 28 ans la am ki nga dugg 28 ans 28 ans la am waaw yow jinne bi noo tudd noo tudd yow jinne bi noo tudd ñu nekk sa leneen noo tudd yow jinne bi noo tudd xam nga ko suma tur da nga koy xam yow jinne bi noo tudd man la Alifa kan Alifa waaw Alifa waaw Alifa waaw nga tudd waaw foo dëkk si géej wala si àll si àll ah si àll laa si géej wala si àll wala si jaww ji wala si ngelaw nga wala loo doon looy soppaleku ban melokaan sa melokaan lan la ay ñoom kankuran yooyu noonu looy soppaleku kankuran ngay soppaleku waaw di ko sonna rek di ko feeñu yow waaw yow jinne bi waaw man jinne bi nga ne looy soppaleku ay kankuran dégg nga jinne bi nee na ay kankuran lay soppaleku lu bizarre yu kankuran yu bizarre di soppaleku di ko sonal waaye dinaa ko bàyyi ba sumi tey loolu far fosu la waaw dinaa ko bàyyi yow yaa may neexal yow jinne bi wala man maa lay neexal man maa lay neexal yow yaa may neexal waaw dinaa ko bàyyi lan moo tax yow jinne bi nga may neexal man le mess parce que yaa ma mën maa la mën yaa ma mën di yow jinne nga jaar na fu ne jaar na dem na fu ne fan ak fan fa faju na fu ne fan ak fan la faju Casamance dem na fa dem na Casamance faju ji waaw Casamance la ah dem na ba sonn du benn yoon waa Casamance la xale bu jigéen bi dem na Casamance ñaata yoon bëri na de di faju ji sama mag sonn si torop ñàkk si lu ne ñàkk si lu ne mënul wér dem naa ba Guinée Bissau dem na ba Guinée Bissau pour faju pour faju mënuluñ ko daram ñoom moom mooy wax de moom jinne bi am dëkk rek moo ko tax a jóg ah am dëkk waaw waaw waxuma de kan moo ko tere am jëkkër farlu rab bi jinne bi jinne bi waaw moo ko yow jinne bi wala xale bu jigéen bay wax wala jinne bay wax man mi jinne bi may wax yaa ko tere am jëkkër maa ko tere am jëkkër lan moo tax nga tere ka am jëkkër bëgg ko rek ah bëgg ko yow waaw yow jinne bi nee nga xale bu jigéen ba dem na Casamance faju ji dem na Casamance nee nga dem na Guinée faju ji am na fu mu dem 4 ans 4 mois mi ngi fa am na foo xam ne dem na fa 4 mois di faju waaw waaw sonn na lu ne foofu ban dëkk la dëkk boobu sori na côté Carrefour jaar ne fan côté Carrefour jaar ne nee na côté Carrefour jaar ne man def na fa ñaata weer def na fa
2 mois mom fay def pour faju pour yow jinné bi ñu génné la wa pour ñu génné ko ci man mu am jëkkër rek dem sey wa ci 2 mois ci 2 mois def na fa 2 mois wa légui yow bi nga ñëwé fi wak légui yow jinné bi nga né ci sama kër ñoo fi defagum han duma ni jour de ñaata waxtu nga defagum sama kër té da ngay génné far fos ñaata wax nga defagum sama kër yag na fi depuis 10h depuis 10h wa ma ngi fi depuis 10h ci ay waxtu la la japp wala ci ay minute ci ay minute da la japp nga dem ñoo ñep mënu ñu la japp kan mo la japp yow mi karamba yama japp man karamba tay soma do outal tour yow jinne bi alpha no moy tudde yow no ma lay ci def ah yaay suñu capitaine bi may yaay suñu capitaine bi yaani mon man may capitaine yaay suñu capitaine bi jinne yi karamba met kula musa def li ken han ken kula musa def li ken est ce que serigne yim jaar musa ñoo def li xale bi musuñu ko def han di mopp sa ayat aduna han musuñu ko def bi ma seené lo yeug yow jinne bi dem na ba guiné tax waye dem na ba guiné dem na ba guiné bisaw ñak na xaaliss bu bari ci mom jaar ci ñaata serigne han bari na luñ ko manal sang na ba sonu da sangu ba sonu han ba sonu billahi sangu na ba sonu genné na ay sarax ba sonu mom pour am deuk rek monu ko am kan mo doon baara lolou man yow ya ko doon baare lolou kagn la wara jeex tay ji ci ñaata minute legi mi man le messi ci ñaata minute man karamba le messi legi rek di yow jinne nga waaw man lan la man yow yaay suñu capitaine wax na la ko may sen capitaine waaw mag yeen ko op doole man jinne lan la ci yeen jinne yaay suñu chef yen jinne yi nga xamantene ay jinne ngeen yen jinne man karamba lan la ci yen ngeen waxal ko sen bop duma ko waxal sama bop le messi man waw karamba urara jaji fari urara karamba le messi de jinne karamba messi ban febar ka def ci mom ban febar ban febar ban jangoro ne ci mom ban jangoro mo ne ci mom ban jangoro jinne jinne ban jangoro ne ci mom han ban jangoro mo ne ci mom jangor bi ne ci mom la bëgg mu dëj ban febar ne ci mom han ban febar ñaata serigne lay dem ñoo ay faru rap nga am yow rap nga wala jinne jinne la han jinne ñi doon wax ay rap nga ay tapette lañ wala ay lan lañ dañ ma ragal rek deeng nga ay faru rap la am faru rap di atal tapette yow jinne nga wala rap nga deeng deeng nga neena ñooñu dañ ka ragal rek mo tax ñu naan rap la so gisee man rap amul jinne mo am mo tax karamba taxaw ne len jinneu fa jinneu bemba karamba jinneu fa jinneu bemba karamba de jinneu fa jinneu bemba karamba le mess de jinne karamba il faut ko li ku mbay foko li da ba jemi ñang ko li ko li bara ba ko li bara tan karamba ngani man waaw yow lo wax ci man ya man ngani man dama man da nga man lu da nga wax ko bayna ko yegg na du tay ndax yow mom dag me toroxal rek bay rek ma baye ko yow waaw yow kan yaay wax man mi gine bayna ko na dem ñoonam na dem bëggatuma ko sax soxla wama ko lu tax lolu bëggatuma xé gis tax bëgguma ka lu waral lolu dina jaar rek man def han bay ma baye ko rek ñaata jinne la wër fi ma tok sama talibé yi bala ma bay topat muy ñëwaat fi na gën ma def mu gëna metti bay rek ma baye ko bayina ko na dem sey ko ne mom waaw na ko ci mo neex mu sey ak mom fi nga tok ñaata jinne la wër après ñaata jinne ñoo la wër 10 ñoo la té han ñaata jinne yu goor la wala jinne yu jigen yu goor han ki gina sadik num fete ku gina man xamna li may wax yow jinne bi la bëgg ngay wax pour ñu tok ñom ñuy xam karamba ni muy liggéey lan la le mess dans ce mot karamba dina ko baye musse yow tamit dina ko baye dans yow tamit par force la dina ko baye musse kay loko musa yakal ci adunaam yakal na ko lu bari nak waxal li ngi ko yakal ci adunaam yow jinne bi lu bari ay goor ñu ko ñew diko bëgg tak makoy tass diko yak ñi dem sa lu yoon waaw jig ñi dañ ke wo jeki diko ay mariage de jeki du len gis lu ko don def lolu man mi mako don def parce que la bëgg ko rek
Lutax nga bëgg daw genn? Yow, dal nga julli yow dinañu han hey dal nga julli dal nga julli hey dal nga julli han mom nak bëggono julli la waaw bu fekke ki wax affaire de julli da koy neex da koy bëgg def way ma koy téy affaire de julli da ko bëgg nak da ko bëgg nak da ko bëgg nak da ko bëgg affaire de julli nak da ko bëgg da ko bëgg ay xassa ay jang yëpp da koy déggul way di bëgg julli way man ma koy téy du sax mëna julli bu jullé rek 2 mois wala une semaine rek ay règle ñew rek mu dal wër koor ni la koy yakké ay wër koor on du egg dé énergie nga sonu man lan mo tax di ñepp dañuy wo da mu mat ñi jaamu yalla di ñaanu yalla waye man ma ngi ni du mu julli sax julli bu egg yow ya fa daan def lolu man mi mako def yow jinné bi ya fa daan téré wo waw han waw mako doon téré wo lu tax nga daan def parce que dañ koy gisul ay règle rek han dañ koy gisul ay règle rek yow jinné bi waw man jinné bi ma koy gisul ay règle jinné bi néna bu waré wor mo koy def lolu mo gis do ay règle waw du ko téy pour mu baña wor makoy téy mu baña wor yow ya koy téy mu baña wor baña julli yépp mako doon téy tay kan mo la téy yow yow mi nga daan téy tay ku la téy yow han yow kadam ba yama téy yow ku la téy yow kadam ba yama téy ma la téy yama téy an sa doole han suma doole ba damna an sa doole demna bu yagg du tay an sa xam xam demna an sa xam xam yow jinné demna an sa doole yow jinné demna xana do jinné an tay an sa doole demna xana di serigne tapel nan rap yow dina ha an sa doole demna dala reur reur na ma mess la dem an sa xam xam demna ha demna biñ koy solo fo jaaré won pour dugg ko hey biñ koy dugg ban bor fo jaaré ci mom la ko jaaré won sen deuk amna benen garab bu mag bu fa nek nonu fofu lañ tok ñom yépp fofu lañ tok di jotay fofu la ko duggé diko feñu ay bizarre la ko do feño waaw casamance la joggé nak casamance waaw casamance la joggé bala mi ñoo fi sax Dakar dem na bi ñona la ñëpp na nek bi ñona fofu tam fajj na ba sonu fajj na ba sonu waaw ñi koy fajj ñi koy fajj ay pa ay jeune ñepp fajj nañ ko mënu ñu ci luñ ci man dara bi ñëwé ba ci talibé Serigne Fallou bi gëna ndaw ñom bi ñëwé ba ci talibé Serigne Fallou bi gëna ndaw yo jinné bi nga ñëwé ba ci talibé Serigne Fallou bi gëna ndaw bi gëna tudd lo gis yow jinné ta né nañ xam xam ci jinné la yam luma yem la gis lan mo lay yem hey jinne lu lay yem yow kay han ma won ni kon man la la yow jinne nga mo bëgg la yem téma li téma li ci de bayina ko ba sama tay mom na dem sey ak ki ko neex na dem sey ak ko ne bayina ko karamba bayina ko ki du man ko mom na dem sey bayina ko bayina ko ak ko pem bu mu am bu ñi waxe ben wala ñaar bu mu énervé wu mère genn dem bay ko dem ba rek mo ci mujju énervé wu bayyi loolu yëpp man ma koy def mi ñëne be way ñu dañ ko bëgg dañ ko bëgg parce que dafa yaru daal mais la motax yow nga koy xañ lolu han waaw waaw dañ ko bëgg rek waaw la motax nga koy xañ lolu dañ ko bëggoon rek way dañ mu bëggatu mako dañ ko bëggoon dañ ko bëggoon waaw dañ ko bëggoon motax nga koy xañ lolu waaw lolu motax makoy xañ lolu han waaw lolu motax makoy xañ lolu bëgg ko rek moko taxaw yow julli no daan nga julli wala daawu julli yow julli han rarement nga nan julli wa la nan julli han rarement nga nan julli wa nan julli way mom mo yepp julli da ko bëgg mom waaw waaw da ko bëgg nak ak sé julli mom taxane ko da ko bëgg tout ma sen wa kër mom yow jinné bi lan moy sa for lo man yow lo man comme lan yow lan nga man quoi yow lan nga man yow jinné bi lu ci sa for yow han yow xëccio nga man wala xex nga man wala yaqalaté wala maye alal ya xam yow lu sa for yow jinne bi maye alal mo dama ko def de yakalaté rek lay def yow jinne xaliss bu mu am manako mess yu bu ko mu dem xaliss du tok ci loxom billahi même pour ça da ki pour mu ñew ci yow jikene bele la warona ñew waw ma def ko ni agresser ko sat telephone sat xaliss bu mu na yondi fi de ngeen li jinne bi wax indi fi waw dañ ko sat telephone mom waw waxuma de jinne bi moy wax jikene bele xale bi jigene bi na warona ñew ci man jinne bi moko def ñu xam xaliss bi mu wara indi ci man pour wara faju ci waaw waxal ba pare waaw waaw da ko don ki da takale ni takale ni takale ni pour indi la ko billahi da fa liggey ba sonu lu mu liggey yobu ko dem joko mar ki serigne waay waay du ci dara
bu gis dara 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 même ni sonu na de billahi sonu na sonu mom sonu na day tok fuy day wé ta pesa day tok di jaxale man dal motax nekuma di am jëkkeur bi légui billahi mune man ki mom sonal na ma lo rek lay wax lo rek lay wax karam samedi bi passé dañ ko agressé billahi dañ ko agressé jël xali som lu tax lolu yow tax jappalé wax yow jëne rek bañ ko bay mu ñu fi faju rek yow ya bëggon lolu motax ko lolu waaw de nga jëne jël xali som bi légui ñooñu ñu def ba agressé sox yi waaw ñu def ba agressé sox yow ya solo ñooñu wala la la ma leen solo ñi dem ba ki romper liberté 6 fofu lañ ko bëggona commencé tafu mu gis sax bi tijeeku na comprendre mu gis sax bi tijeeku mu tejja ko mom pour mom man mo gënde téléphoneom parce que da amu fum doon dem dina mom pour mom fofu moko doon wo après mu tejja téléphone ki tag bi bu mu démé bëpp mu nara wacc parce que auto bi égul dal ki commandant yow dina bi no ko def ba ñël xaalessam tafu ko mom am ko rër lodi gëlum loko taaram xam nga mom dafa musi affaire da xaalissom lu mu liggéey mom taxi bay xelom way kër fu mo dem ko dem ko rër lolu du rër mu tegg ñu ubi sac bi dañ ko coincé ci porte bi la ko dañ coincé ko yow waaw ya def lool waaw buñ la gañoon na ma ko def han buñ la gañoon na dédé buñ ko gañ limu bëgg ah dédé buñ la gañ kay kenn du ko gañ mais xaaliss bi nañ ko yob ak téléphone pour mu bañ ma wo pour bañ ñew ci man wala numéro bi nak la bañu mu jot ko waye mom nak dafa dem waaw dafa dem outil ben parce que yow ya ko ñoroon dafa dem outil ben portable mu dem la tapé sa tour ci Facebook bi ci YouTube bi mu gis ko fanko mu buta yag na la wo de yag na la wo yag na la wo dorop sax yag na la wo bu gëñu xalé bu jigen bi fa la joggé mom fum joggé en Casamance la joggé def bu dina ba lingo fa la joggé ni waaw fa la joggé def bi ñona joggé bi ñona ñu fi Dakar di liggéey te yalla tak rek pour jappalé yaayo waaw yow jinné bi nga top yow jinné bi nga top ko diko yakal yaay ndeké ñaanal rek dafa am nak ñaan wajur nak wallahi waaw luma am rek bokko ak yaayam luma am rek bokko ak yaayam dafa am ñaan wajurum nak waaw yaayam da koy ñaanal rakum yépp sé yak rakum légui yow jinné bi nga djublu ci lan yow pour yakal ko rek gisuma dé billahi la di sax xawmo ta sax ma def ko yow waaw xawmo sax dama def ko way bayina ko na dem sé billahi bayina ko dam ci sétna sax ci yaayam ma bayiko han si yaayam sax setna si yaayam yow jinne bi bayiko waaw de nga jinne bi neena setna si yaayam pour mu ban ko baye parce que yaayam waxtu bu ne bu julle day ñaanal domam bi yow day ñaanal domam bi day ñaanal domam bi da koy ñaanal be bu sonu da koy ñaanal sax lu mu ne ko ma ngi lay ñaanal suma dom la la koy wax dina baye yaay inshallah dina baye ci jotta yombu tay mi ngi ni jotna tay mi ngi ni jotna te la ko yalla dogal té la koy yalla dogal té la koy bayyi waaw waaw té la koy bayyi té la koy bayyi kay yow da xam nga lool da nga dox lool tay la fam ko da ko sax gina jappale yow lool tay la da nga dox xana gisoo ni la la di xelal lañ gasu fi lan fi war ni gine han ay gine lañ ni ay gine lañ bayil lañ fuf gesu len yow lo len di wax aw ma sen jot ñoom waaw ay lan lañ ku nekk di ngatal ku ne waaw ku ne xam li nga tal waaw ku ne xam li nga tal yow talo len dede taluma li ñi lan mo da talo len mo bos la tal yow waaw ha mo bos la tal kon bax na ñi talma le aw ma sen jot taw lan la ngir ko mo bëgguma la ci la bëgg na la bay ci la bëssir la ko duggé fa la ko duggé ci bëssir bi ko duggé ku ko jëne bi duggé dew ci la bëssir la ko duggé ku ko duggé ci la bëssir kon alu bëssir ma ju ñam bëssir mo xam nga bëssir mu sa dem bëssir yow ma dem bëssir man ba lingor la dekk ba lingor dem wax len ñaari jinne ñaari jinne waxtaan len légui waxtaan len ñaari jinne nga ne fa la jégué waxal fa la jégué alu fa mais jinne yi len solo waaw ñaari malade fi ñew xamantewuñ mais jinne yi len solo waaw xamanté nañ de nga jinne bi lim ko wax néna ko xawma fan nga ko duggé ci all xawma fan tan diko wax ta famay wax fa la ko ci duggé ñaari jinne ñom ñoy waxtan pour sénégal gaay di comprendre c'est vrai xama ñaari malade xamantewuñ mais jinne bi ni xamna ki fim duggé xala bu jigen bi suñu garab am garab bu maak waaw garab bo fop la ñu comprendre nga wax bi fop la ñepp di fexlo fop la ñepp di fexlo ñu na dañu tam di tok fop ay guddi ni motax man leen xam xam ci jinne la yam sama yaay day na bu leen tok ci garab bi ni guddi bi ni woor dañu ko ne ah mère bi mom day wax ni rek pour ay fédé yoy do né dañuy tok fofu di waxtaan ay xaju guddi di xaka tay di retard pour bu nek lañ fay tok ndaysan
waaye suma yaay dañ koy tere rek ba leen toogu foofu guddi bii nii jinne bi nekk fii dégg su ma demee seet dañu naan garab bi am na jinne dañu naan garab mais garab bi nekk si jinne bi garab bu fa nekk boo moo soxoon dafa baax mais man maa jóge fee bon suma bonnaange yow waaw bon suma bonnaange ñëw di ko dugg commencement bi dama ko doon feeñ ay nag ñu koy dakk ay nag ay kenn xamul di ko feeñ ay nag feeñ mel ni ay di tam ay bëñ comme yéen ñi gént ay nag Sénégal comme yéen nga xam ne ngeen a tàmm di gént ay nag rek mel ni ku yor gétu nag di tam ay bëñum mel ni amatul ay bëñ waaw tam dem soppaleku dem ñaar yi dem nga dem soppaleku kumpo nan ay kankuran ay kumpo ay kankuran de nga jinne bi lu mo waaw dem kene fi waaw de won jinne mom xam xam de nga jinne bi neena jinne bi day soppaleku kumpo ay kumpo ay kankuran lepp dam kay def ay kumpo ay kankuran lu bizarre ay nit yi de ñi xamantene kenn de nañu lu yag waxuma de ñaari jinne yi ñoy waxtaan ma ko koy won diko sonal ay nit yi de yi ay nit yi de yi la koy won la koy won ay nit yi de yi la koy won ay nit yi de yi la koy won bu koy gis bu koy gis bu koy gis man ma ko doon def man jinne bi diko won ay nit yi de yi ay nit yi de yi di dem ay bañum yi sonal ko def ay ki si mom ay febar yi bizarre yoy non daw da demul casement ma jël benen gelaw sori ko si mom ma ko sol ngelaw bi waajila da fajoon dem caminter bu biñona bi ñu sol ko ay bitel bi def ci mom ay poisson ay poisson la def ci mom diko sondal bi gude bi mu dem ci benen pa sosé xama bitel duñ ko sambu ci benen pa sosé la demone bitel duñ ko sambu xama jinné lu tax mo gaaw bitel duñ ko sambu da ci def genre poisson poisson la ci def li yow la foone da nga dof deng do bama deggul poisson la ci def mo xam ci dara waaw mu dem waaw si benen pa sosé mu ne ma yéen paa bi dafa maa xool rek mu xam ne ni yow am na na si yow paa bi daw deuxième ma xam ko tapet la paa bi daw deuxième daf ma benn ay calmant la ko jox mu dem waccu fee yaa ma gën a xam mu defal ko siyoo ngelaw mu dem sangu sii lañu woo beneen paa mara bu ñu ne ko idi idirs la tudd dañu tudd Mansamba dëkk bu ñu naan Mansamba ginnaaw kërëfur jaar mi fa la dekk mu daal di ko jox hee déggluma maa ngi lay déglu ok sama mag bi jigéen bi sama taw yaay kooku moo ko woo mu ne ko diw dafa feebar bu mu ko ne diw dafa feebar mu ne ko nii bu ñu la ngeen génn ñaari saamu génn ngeen génne ko sara bu sotee dama ñëw fekk sama dëkk bu sotee dama ñëw fekk sama dëkk paa Marou bi dafa ma ay sang ma sango ko 7 jours paa Marou bi waaw soose bi tàppati boobu gàttaayoom bi waaw sof waaw mu jox ma loolu waaw après ma sango ko ñett waaye paa bi dafa ragal daa ragal waaw dafet la di amul fit di mu xool samay tànk la dama xool tànk bi defini mu naan kii moo ay nit fa la 600 si laa xam ne kii moo tàppati dafa ci mu leen def ngeen jox ko ay kii sango noonu mu dem sango affaire bi sonal ko yow jinne bi yaa xam loolu maa xam loolu kay waaw maa xam loolu ma def ko ay wattu def nañu lu ne magum jigéen bi jaaxale ay caminter xaw ma ay la nak lan ay patati ay patata daara gis ma ko après paa bi bu mu ko defal ay siyo ngel man ko ah naa ko bàyyi ngeen tuuti caramba ngay teraa ko bàyyi tuuti mu dem après si jëdi bi woo ko mu dem koo commencé di ko sàng waaye bu mu ñëb see daara gisu ko bu moom ak beneen xale bi jigéen la ñoo fa dajoon kooku sax kii la dëkk kooku tamit far bu tattu ndayam moo nekk si moom nan jinne bu xamante ne bu saram ndayam moo nekk si moom ñoo àndoon mi ngi tudd naka sa kajitu bookum ñoo àndoon dem casamance ji sangu nañu ba sonn waaye du ñu gis dara moom ani jinneem damaa xam fu mu ne moom moo xam moo na dem féetoo foofu ak ginnaw foofu mi ngi wakkaan kajitu bookum la tudd kajitu bookum xam nga da ko bëggoon a woo pour mu ñëw fii si lañu sax téléphone am amatul numéro am moom kajitu bookum bi mu waree ñëw si man si leen sàcce déedéet man maa ko waroon a woo man waaw pour ma boole ko ak yow man ko pour ma boole ko nii am na ku nekk fële xam nga da koo bëggoon a woo pour ma boole ko ak yow parce que ñoo nekkoon fe ñoo bëggoon même jàngoro waaw comprends nga mais moom da koo nëpp kajetu nag moo ko doon wax ni moom dafa am ay farura yu koy dugg waaye moom nag waxu ko ni doon moom parce que moom da koy rus a wax sax nit ñi da koy rus a wax mais kajetu nag moom xam na lan moo ne si kajetu mais kajetu xamul lu nekk si moom comprends nga léegi nag moom da koo bëggoon a woo mu ne ko ah est ce que yaa ngi seetaan diw mu def fekk kii mbuur est ce que yaa ngi koy seetaan kooku de mun na faj foo nga def ko léegi na mu instant mi ngi ni amatul ni moom kajetu léegi nag bu buggee woo paa boobu ku leen kii ku ñu demoo noonu pour faju ji
xawma da da kay faté du ko mëna wo du ko mëna wo pour mu tokko ni numéro kelé way du ko mëna wo waaw man mi ma koy def lool yow jinné bi yow ya toj lolou yépp yow fi nga toj bari na dé bari na torop sa ay ki monté mom bari na ko né dem sey yow fi nga toj bari na dé bari na torop sa palmarès wiss na dé ya jaar ci lolou yow ya jaar ci lolou yépp ci ay sérigne ma jaar ci lolou ay sérigne dé sérigne yi rek ak man eh da ko ñu tagine jaafu leer ya ji la Ban serigne mo la musa terrasser ni yow sa doole animu paré nga pour doone sama talibé paré nga pour doone sama talibé yow lo man yak rek la mo kessé yow mëno dara yak rek nga man suma luma la yakolo kan man man suma la yakolo di nga yak kan yow waw di nga yak kay mën nga ma yak kay waxuma la dama lay yak ndax man suma la digalé pour nga yak yow jinné bi di nga yak dedet lora dedet suma yak lora bayna yak té nga bay yak tay di da nga bay ko ah yama téyé mais kon xana di nga mëna défar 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 mo waw lo ci man ah défar mu bax rek défar mu bax rek yow da melni sa for yak la gëna mën quoi waw yak rek na mëna mën yow jinné yak laata nga waw waw kon da ngay classé aussi sama jinné yak laata yi déng ok waw deng nga waaw da ngay classé wu ci jinna yak la tay waaw deng nga waaw waxal ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah abduhu wa rasuluhu amul ben bur ko dul yalla jere jefe yalla suñu borom jarama serigne fallo bis ni ga tay man jinné num tudé alpha waaw han waaw toubna don talibé karamba ok man mi jinné bi alpha toubna don talibé karamba luma digal ma def luma téré ma baye tay di lé don légui lé don abé sans roti len jinné mu xex sama jinné na roti ko mu xex jinné rocci len ko mu set rocci gennagul de rocci len ko mu set rocci len jinné bi nek ci mom mu set mo dem ci touri mu meuna am jamm rocci len jinné bi mu set sama jinné yi rocci len ko jinné mu set rocci len jinné mu set sama jinné yi rocci len ko mu set rocci len ma jinné bi don wax legi mu set mu dem tok ci touri xaar ma ngeen dalal ko sama jinné bu mu gañu nak bu mu gañu de rocci len ko suma nexé non la ko jinné yi def ko fele rocci len jinné mu set rocci len jinné mu set rocci len ko rocci len jinné roch muset jinne le messie des jinne karamba il faut que li kumba il faut que li daba ndata sa ani ndata sa la fe ani fere fe cour la jambani cour la simba karamba Ta ani sisi. Si sa wule ma si sa fi ma si sa koy ma aba beke awnu dan soxo le messie des jinne karamba le roi des jinne karamba dan soxo ani ko messie des jinne karamba le roi des jinne karamba la fe ani fere fe cour la jambani cour la simba karamba ta ani sisi kira ko amatu rap non lo ko tare am do jappuna rabbi jappuna ko japp rap amul jinne la lu xew yow waaw no do fadi lo taxal ni da nga taxale lo taxal ni parce que
Cour le jambani, cour le Simba, caramba. Man ma def ko serigne mom
laajal ay mbokam lo len bëgg mbokam day dégg fajar rek ngir réew yow tour bi lo yeen wax ngeen légui tour bi laay laaj yow tour bi loy wax lo wax ci lolu ay mbokam nenañ ma faj ko rek yow tour bi lan ngay wax yow faj ngako faj na ñew na fi faj ngako faj na ko koku werna dé ñew na ma faj ko moko sonal han faj ngako ñu nekkon ci mom genn na nak man koko ma télé na duggon ci mom dénga xama ñewon na fi faju waxuma jinne bi moy wax touri ñoy wax neena jinne bi nekkon ci mom genn na ko faj na ko bimu fi ñewé parce que mom tour bi ñimeul wono dugg ndax jinne bobu de goma de tour dañuy dem di len neexal di len soti so di len def lepp jinne bobu mo taxon ñom mom ñimeul dugg mu ñew fi ma japp jinne bi bima jappé jinne ba genn ko mom tour bi neena sulay soko ñew waxuma de yow tour yaay wax ha expliquer num demé expliquer num demé say faj bi day andalé ak waxtan fokk ñitt ni du comprendre na fa ay pertan loko luma gis ma dugg ci mom wax ko mu bañ wa légui yow jinne bi la téré wona ñew yow tour bi jinne bi nga ragalon bam téré la ñew yow tour bi man karamba la mess ma japp jinne bobu yow man nga ma té dama lay laaj yow tour bi hé nopi len tour bu mag bi nga jakarlo le mess man ben tour la sénégal yow tour bi jinne bi nga ragal ba ñima wo dugg ci mom man ma japp jinne bi genn ko yow tour bi nga soko am fit pour ñew dugg yow lo wax waxal te man luma neex ngay def yow tour bi su bopam ak luñ la mante rayal bu yabo ñu rayal la 11 nak ngay jël ko yow ya ngay deug voilà dama bëgg muy leer man duma neexal ben jinne tour yoy yep jinne la famille bi la rek xet la rek jox nako pétaw mu bay waaw makoy sét lo mu bay di nga téy pétaw yi wala do ko téy ah wax nako mu jël pétaw yi dal mu bay hé lolu man lay neex ay wa kërëm nenañ bëgguñu yow loy wax hé ay wa kërëm nenañ bëgguñu téñ ko baye pétaw yi rek mo gën ci mom dé mo gëna wor ci mom mo mo gëna wor ci mom mais bo pétaw bu la lay pétaw yi nga koy daanal bañ dari la am duma ko daanal dé pétaw yi duma ko daanal lo koy def luma koy wax rek lay daanu ci mom ngay suma amé luma ko wara wax ci kër gi su mo gisé dara rek lay dugg ci mom mom waaw yeen no len ci wax yeen ay wa kërëm non dama bëgg lu leer parce que tay ñom seen tour la tour bi ma fa pour doole fouf dinañu ragal sax ñëmé wuñ ma mais yeen lay wax man na ko ki mu dal manam dafa am ño xamné tay ay tour ñoy ni top de nga ko moko waxal bokkom bimu jëkke ñew fi la genn li nekk ci mom mu set ci nak yi ñëmé am fi sax pour ñew pour dugg ko essence bi ban jangoro ne ci mom dara neeku ci mom fajj na ko lan la kon luy def lolu deret bi dina arrêté liko duggon moko bayé gul ba légui wa dina arrêté lan la won jinné bi la mo soxor mo yag ci mom da yagone ci mom moko defon lolu moko def lolu yépp deug nga li bo gisé communication dama koy bëgg yow da lay dimbali parce que sen malade bi ngeen dimbali walé ko mais bo togué def ni rek xuju tok ni dama lay xol ni rek jéggé malade bi nek ci tane man lolu may liggé xalis gondi wu ma dara gondi 15 ans la Europe bitik sa def ay million ma ko ma sama bokk muy ma sama sandi lima ñor lan la soxna jam bi rek lay gis man jangoro yi kessa lay gis fi xoluma sam xoluma demba xoluma kenn lima xol lan la moy jangoro bi ne ci malade di len sonal lolu kessa moy sama problème man du dara dak lan yow tour bi xana mo tour hé xana mo tour no tour ha tour no tour do waw ñu ci no tour ñu ngi tuddu pap demba ndjay pap pap demba ndjay ñaataat nga am amna 37 ans yow tour yi la wax tour bi tour bu mag bi no ñaataat la am tour bi 20 ans rek la tour bi waw xana tour yoy yagul na kay hmm yag na baay man dom la bobu yow man dom la yow dom nga yow mi wax ya am ñaata sa melokan lan la loy soppaleku soppaleku ma dara loy def ma wari gis dara gisee dara rek lu koy dalankoon ma dugg ci mo wax ko
kon lool neex na lijeent wa lool mom lu baax wa neex na lijeent parce que da am ñoo xamni tamit da am lo xamni day nekk ci ñoom waxuma ko dem na wona ko lim li ko solo won lim ñuy la ko genné parce que yoy yi ngay gis ñoo mo ñu tek ñun tay ban gannaaw yalla bañ doon ay sëriñ ñun le mess ma febar ken mënu ma faj chaque mois tay may fajade fodo fon fo nek ci mom hein ci lo xam hmm yaay non ko ko ndox deug foné mune mom ci lo xam parce que yaangi non di mu xopu ndox foné ko fi hein waaw wala deug tay bu bëgge man na genn ci mom man amuma dara suma jige dara rek la koy wax ak seen keur la fay nek waaw mom duma tax ma jige ci mom waaw suma amu ci mo soxla duma ko def dara mais bo defé lu graw ma ak yaw la waaw hein waaw kon jeexna djubo nañ waaw hein waaw djubo nañ waaw djubo nañ hein yow yaay genné gi man yow noma tuddé genné lion noma tuddé djinné sama djinné acca nara mu dem bo nalé djinné wala jaro mu ni ram ñu genn ko ni rek hein waaw defal jinné dagi bok yow lem tan bi né bal mo daal waccé len ko sama jinné mu daal ñu rocc jinné bi rocc len ko mu sét rocc tour mu sét rocc len ko mu sét rocc mu sét bi rocc rocc len ko mu sét tour bi rocc len ko sama jinné rocc len ko mu sét rocc mu sét rocc mu sét rocc rocc len ko li nekk ci mom mu sét rocc len ko li nekk ci mom mu sét waxna soxlam rocc len ko jinné waxna soxlam rocc len ko muy sét rocc len ko muy sat rocc len ko muy sat rocc len ko muy sat rocc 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 len ko muy sat rocc jinne muy sat rocc len li nek ci mom muy sat rocc jinne rocc len ko jinne rocc len ko jinne rocc len ko muy sat jinne rocc len ko muy sat jinne rocc muy sat jinne rocc rocc jinne muy sat rocc len nek ci mom muy sat rocci ak musset jinné rocci ak musset rocci ak musset da ngeen dimbalé ko sécurité ko jinné rocci ak musset ngeen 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 sécurité ko jinné rocci ak jinné rocci ak jinné rocci ak jinné rocci ak musset jinné rocci ak musset jinné rocci ak musset jinné rocc muy set jinné roccéku muy set jinné roccéku muy set jinné roccéku muy set rocc roccéku bay doom jamm ko set rocc mo am jamm jinné rocc mo am jamm jinné yamu la diyenne may ñaan may yamu ngende ya ñeen tok ni rek ko ne ñaara loxo ko ben mbacke ñaari ba way yamu len leer la la di wax de goma le ni ci def sama ñokk ci dama ko eggale rek da soxani ko karamba si mbo tara walé il faut ko li kumba il faut ko li daba la paix en préfé cour la jambal cour la simba karamba ci non lañ koy sangat rek yenan hein non pas non par rapport ak element yi quoi mais ñu ko di mari sangot ko ni la comprendre di lañu gënal lu bari na xam nga hôpital bo démé malade bokku la c'est ba xam nga ni kessé kessé day fac bi kessé sa garap bu paré bu paré dé ko li mala limi yex ci yaramam duma koy wax mo koy waxal bopam lu bes allo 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 seulement ci kanam bi seulement kanam bi mu sax seulement kanam bi mu sax seulement kanam bi mu sax mo dudd ali hmm
Tek sama koor ni. Mem ni koor ni. Doxal na la nga weñ doxale. Lepp ta dara dalu ko de gis nga ko ni neena dara dalu ko xoko wala wala da neena dara dalu ko ñu lay dimbal yu rocc lu nekk ci yow moy manifester forma sigil sigil ma forma sigil sigil xol ma lu xew ha xol ma lu xew ha xol ma lu xew ha moy lan mo ko yof seram bi mo ko yof sank ma yaaka sa yaram bi da am lu ko japp dafa da nga gemendo da nga gemendo da nga gemendo da nga bëgg nelaw la mo da nga bëgg nelaw ha mo may la nga nelaw da nga bëgg nelaw xana daawu nelaw guddi gi lutax ha ma bay la nga nelaw wa nelaw wal wa nelaw wal ya boy nelaw wal wa nelaw wal on a de leg ma nañ li rew li ngay def dara baaxuti lutax dara baaxuti hein lutax dara baaxuti lutax hein lutax dara baaxuti hein lutax dara baaxuti dalay lak hein li ngay def dara baaxuti lutax baaxul dalay lak hein indi len and bi ni tout mu xaw ko jégué ni li ngay def dara baaxuti lan mo bon nañu ni rek xaar yu ko dal ni lutax dara baxuti lutax dara baxuti ouy lu woy lan te ouy ñewal ni ñu am na ñu sa ñu ko ñu ata ñu ko la ñu bu ko sa ñu ata ñu ko la ñu bu lu ana suru ama suru bi jaru ñu ko ñu ama suru bi bay ndaw ama suru ñu masur ama suru bi ay way dimbal leen ma bu leen masur ama da dem ni lay nek na ande bi nek ne joro ma fay laal na dekk ne ma ko no defal ni non du ko laal te loxo ma gel ma tu mané waw lu xew lu xew loy daw sour bi baxu ci de sour bi baxu ci lutax dan bi xol bi la japp lutax sour bi baxu ci loy daw dan bi xol bi loy daw ma ñu na ba son hôpital ak fan gisunu dara gisunu dara way ak fan way yobbu sour bi hôpital bi gisunu dara ma yobbu sour bi hôpital gisunu dara ma gina ba sonu man gisna dara wala gisuma dara man ma gina ba sonu man gisna dara wala gisuma dara han way ay boy han gisunu dara man gisna wala gisuma sonu na ay way sonu na ay ay way gisunu dara ebar na ay ay yobul sour bi yobul doyna sour yobul doyna yobul ma yow muruñu la ay ñu mur la dede ha dede ñu mur la jaruko ha jaruko kon taxawal ben place ñu mur la sour bi jaruko ha ñu mur la jaruko ha uy ayoy ay yow midi yow loy def ni ay way ñu def sura loxo ma gëni ci yow la ngay def ni han ay yow mi di li ngay def baxul di lan la def lan la def lan la def han oui man lan la def xolal li ngay def limay def lan la ay xolal li ngay def way limay def lan la oui xolal ci li ngay def limay def lan la damay toroxal nit wala lan lay def dara baxuti lu ci bon dara man lan la japp fum toll ni lan lay waxal man lumay waxal lan la xawma lay waxal han xawma lan ngay waxal xawma lan ngay waxal la wax lu xew
xawmako xamoo lu xew xawmako lu xew way way ñama la len ko suul rek waaw way ay ñoo bu ñu ngay def dara baaxu ci way hey na dimbali len ma ngay yobbi oh yobbu len li way ay yobbu len sen li way ay yow mi karaba ya bax yobbu li yobbu sa li way ay yobbu sa li way karaba ni ya bax yobbu sa li way ay way yobbu sa li way ay way caramba, eu pulso ali, uai. Não, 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 não. Doina, doina. Vai, eu lá tenho que ter muro lá. Doina. E a gana nem a sur, se não sur. Lila, sur, lá, ut. E a gana nem a sur, se não sur. Bucumaco. E a gana nem a nem, tê-la nem, tê-la sur. Bucumali, eu pulei, meu, bucumaco. Não tá bucumaco? Bucumaco, eu pulei, meu, bucumaco. Não tá bucumaco? Ai, ai, bucumaco, eu pulei, meu. Uai. Olha, fala, meu. Mana bo wessu li way kon nañ len ko mur det ané muru bi dedet han way suru bi yobul len ko way yobul len so suru bi no gisé suru bi yow usul len ma li no gisé suru bi usul len ma li suru bi noko gisé yow yow usul len ma li no gisé suru bi noko gisé na fi pouss noko gisé na fi pouss way lu suru bi defi pouss la motax souru bi def pouss souru bi la motax moy pouss han ay yobul len ko way lutax pouss ay way yobul len souru bi lutax moy pouss souru bi epna lutax moy pouss yobul len ma souru bi epna ay way souru bi epna karamban ay karamba ya bax souru bi dayna epna way souru bi la bugul bu ko ma souru bi souru bi la bañ souru bi la bañ lutax nga kay bañ kuma ko jox duma ko def souru bi la bañ xana do nit xawma luma doon xana do nit yow xawma luma doon la wax lol la bëgga xam xawma ko xana do nit ha souru bi baxna lutax xana do nit karamba xana do nit souru bi doyna karamba waw souru bi la bañil yobul len souru bi lu tax bogo souru souru bi lu sax do souru way yobul len souru bi way souru may ma nelaw da nga gëmëntu kan mo gëmëntu taxawal kan mo gëmëntu man yow kan man mi yow kan xawma lan la ha xawma luma doon de yow la kan man la yow kan man la rek yow kan xawma ko xana amo tour dedet amo tour xawma luma doon de han xawma luma doon yow man xeb nga metis han metis yow man xeb nga yow mi may waxal man metis la no tuddu xawma ko no tuddu metis nga metisu lan han eh metisu lan ban metis nga yow han ban xewtu metis
ma bëgg nelaw da nga bëgg nelaw la ko dé lu tax nga bëgg nelaw ma son lu tax nga bëgg nelaw woy woy yobul len suru bi way ay karambaal yow mi lay def ni woy yobul len suru bi ah karamba woy yobul suru bi way ay way suru bi way ah suru bi way ay way buma suru way yobul len suru yow len ma suru oh bu len ma suru way yen xamul len yen ñam ma len man ma len upp doole sama doole del xajul si yen yow xaramba xamoma sax genné sa doole yow doole gi ma am genné sa doole sama maytu wulé dina la gandé genné sa doole ay doole gi ma am hey genné ko doole genné ko yow karamban yow xamoma sax am sa doole gis nga yow yen xamul len ma sax am sa doole karamban mi billahi dajal na ci man yow xamoma sax wala yow nga téré fecc ci daanel la yow lo tégat da ngay commencé wat da yow mi ci daanel nga jëm yow karamban yow yow dama xamul yow yi ngay def foko tek man ci xam xam yow fan nga tek li ngay def ci xam xam karamban mi mom li muy def yeen dayal ko sé baye fan la ko tek ci xam xam ah ci xam xam ki li muy def fan la ko tek ci xam xam ci xam xam yow nak laal nga ma yow ya yow wala yow nga laal ma yow yow da ki nga laal xamoko sax da doole ji genn la ilaha illa da doole ji genn fune dem na fa fune wo tok ku nek tay lutax mo no toj fi ha eh waw dind len ma souri be ma wax ak mom ha ko te fune way dama son an sa doole ha an sa doole yow alba an sa doole xol ak dara dalu ko batay mo non pare legi dara dalu la fajal sa bop ah lo xew ah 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 legui waxal baye nañ la loy wax an sa doole an sa doole fay an sa doole ha an sa doole an sa doole an sa doole ha an sa doole yi bo waxe sama jinné sa dañ lay jéss après dina na dara dalu ko légui xol ko ak jinné ci keur karam wala jinné yobuma dem yobuma néna dara dalu ko mom la xawma la néna dara na légui tok len ngén sétan ko ak jinné sama ñu nekk ci tok len sétan ko ak jinné ma nekk ci lenen man ana xamul len fa jinné o perda néna dara dalu ko xol len ka ak jinné mom mi dara dalu suma nexe mom moy dem bo moy mujjé woté na ma kay dara dal tam man ta duma ko laal yow mi wax lan nga han yow mi wax lan nga han yow mi wax lan nga reyna sa yarab bi yow mi wax lan nga yow mi wax lan nga yow mi wax lan nga yow han eh yow mi maray sa yaram bi lan nga han eh xawmako xamoko xamoko yow mi maray sa yaram bi lan nga xamoko han eh xam nga ko wala xamoko xamoko dim ko xam nak dama ray sa yaram bi han Jack bot dina la la la
Tu bismillah, santé kumre ani wom te kumre karamba. Santé kumre ani wom te kumre karamba. Tu bismillah, ya fenjuma karamba. Mbake sans sans karamba, ebe tinya ebe jang jang karamba. Ebe tinya ebe jang jang karamba. Jine karamba, ebe tinya ebe jang jang. Kalla ra yaramam bi ha no ya te la ni holma holma dewi da nga wara faju yow ya ko fi indi dewi da nga wara faju yow da nga wara faju deugone ma la wax yow sa bop da nga wara faju yow sa bop da nga wara faju parce que li nga dimay gise ni mo xol comme ni may xolé gaay de messi lan lay lo yongal bop ha lo xew ha yo ngén do wax han yo ngén do wax han yo ngén do wax dama la xawma lan la ngén do wax han ngén do wax han ngén do wax han len bol andé bol ak yi andé bi naxasi ben ki rek musul Je suis là. Voilà, bon. Thank you.
Thank you.